suma gars yi pégé nañ leen cher nañ leen comme nañ koy faral di defee di leen ñaanal jàmm di sàkku si yéen ngeen ñaanal ñu jàmm yàlla nañu borom bi defal tawfiix ñu bokk ñun ñëpp gars yi xaw ma showbiz laa koy wax xaw ma milieu influenceurs yi laa koy wax wala boog milieu TikTok bi daal yëngu na jamono ñu génn mbër yi ñoo jëloon seen wàll nga ak suñu politiciens yi démb ak tey gis ngeen li gën a fës ci li nga xamante ni mooy actualité bokk na ci tiktokers yi nga xamante ni ñoo féetewoo ca dëkk mu sell ma fële ca Touba Mbacké di sàkk ci waa Touba ñu ñuy fasaale si ñaan yi bu baax ndax am na solo bon tiktokers Touba yi génn nañ coow jug na jàppal lëg-lëg bàyyil nugum dugg na fii génn na fii mais bon balaa ñuy xuus gars yi on va tout un petit peu écouter ki nga xamante ni mooy lëx-lëx rek ñu dem te ñëw. lii ma dugg nii dama cee gis sama bopp man lëx Antoine ma dem fu mu may ma xaalis bu bari lam ma may na ci laa ñëw doon leen may mais du question ne Antoine moo jël xaalis lan ma dama ci tukóor nga xëccu. gars yi lëx-lëx génn na wax li mu expliqué liñ ci jàngat mooy ni que moom bi mu gisante ki nga xamante ni mooy le ministre Antoine Diome si liñ ko may ci la génnee maanaam kon dañu jàpp ne xaalisu boppam la parce que buñ la may yow yaa moom ci la génnee bëgg a séddoog wala bëgg a neexale yeneen influenceurs yi nga xamante ni ñu ngi ca Touba pour ñu wax ci ki nga xamante ni mooy Antoine Diome waxal ko ay baax-baaxam ak li nga xamante ni jot na ko def ci li nga xamante ni mooy Touba mais bon ñenn ci influenceurs yooyu génn nañu ñoom it jox seen i kàddu ñu dem te ñëw. waaye fi mu ne nag mën naa cee wax ndax am naa ci lu ma leer ndax man mii di Ablaye Naar woo nañ ma ba yëkkati 300 000 teg ko ci sama loxo ngir ma def ci Antoine vidéo waaye nag dama ko delloowaat li tax ma delloo ko moo di Antoine xanaa yóbboo ni jamono ji lu ëpp fukki quartier ak juróom ci dëkk bu sell bi di Touba ñu ngi am jafe-jafe ndox te moo ne li ci ëpp moo di pompe rek lay doon te pompe yi lu mu seer 1 million. sorties yi bëri na am na ci yeneen influenceurs yoo xamante ni tamit jot nañu génn mais ku ci nekk yaa ngi génn bon di tegg tuuma wala di seetal wala boog di wax par rapport ak mbir mi c'est-à-dire que ak lu mu muntu demee bu fekkante ne ni indirectement parlant Antoine Diome dafa jox lëg-lëg xaalis pour lëg-lëg jox influenceurs yi wala lëg-lëg moom lañ jox xaalis bi nga ko jox mu jël ci initiative bu boppam pour jéem a jënd wala jéem a neexal yeneen influenceurs yu nekk Touba pour ñuy wax baax-baaxu Antoine Diome pour man c'est du pareil au même ak nu mu si demee c'est-à-dire dañu war a xam ni que politiciens yi si boppam ñoo war a xam ni que nekkoon na influenceurs yëpp rek wala ku siiw rek nekk au devant de la scène rek yow mun nga influencer nit ñi wala mun nga pousser nit ñi à ce que ñu déglu sa wax wala ñu topp sa wax moo tax ma ne ba léegi Sénégal ñun dañoo dese xam réellement kan mooy influenceur wala dañoo dese xam réellement kan moo nekk influenceur mën na influencer nit ñi à ce que ñuy ñëw envers lui wala à ce que bu waxee ñoom ñu dégg ko positivement parlant parce que léegi booy mooy li may faral di wax tey dañu am benn population sénégalaise boo xamante ne c'est une population mature parfois tam koy wax may leen gis nga le prochain président de la république bi ñëw moom muy gën a am problème ñëpp parce que moom dafay ñëw tombel ak ki nga xamante ni dafa ñëw tombé benn génération boo xamante ni duñ ko may dara si lu mu leen oo rek dañ ko ci wuyu te li tax ñu fal ko bu ci àdduwul rek dañ koy teg keneen kon pour man Antoine Diome lëx-lëx 300 000 li ñuy naan da ko jël di ko neexal influenceurs yi dégg nga ñenn ñi comme ni ñu koy waxee rek boo leen dégloo li ñuy prôné li ñu wax ak li tax nangu bu ñu jël xaalis bi mooy ni que Touba am na ay problème lu ci mel ni ndox kon xaalis bi nga xamante ni jox nañ ko lëx-lëx wala lañ ñu waroon def ca Touba bañ ko defantu Touba ba askan bi kontaan ci si nga xamante ni mooy seen liggéey wala liggéey ki nga xamante ni mooy Antoine Félix Diome pour man jarul sax moom muy génnee xaalis di ko jox lëx-lëg ba lëx-lëg ci xaalis boobu ñu ko jox mu bëgg ci jënd yeneen influenceur pour ñu wax ci nii ci Antoine Diome wala léegi ci Antoine Diome je pense bien que moo tax ma ne politiciens yi dañoo xawut a yeewu mais ku ci liggéey kenn du lekk sa xaalis ku ci liggéey kenn du lekk sa xaalis parce que résultat yi ngay teg yi ngay wane acte yi ngay teg sur le terrain yi ngay prôné mu nekk lu concret nit ñi di ko di ci teg seen bët doy na leen sëkk pour xam ndax liggéey nga wala liggéeyu mais boo bëggee di jël nit ñi di leen fay morning pour ñuy def sa publicité wala ñu lay wax say baax dans le seul but que jàpp nga ne ñooñu bu ñu waxee rek nit ñi dinañu gëm lu ñu wax wala bokk dooñu naan
diw de wax na kon diw liggéey na yaa ngi nax sa bopp. La politique au Sénégal dafa nekkatu politique bu ancienne bi ñu gars yi daan tàmbal. Il faut que ñoom cette nouvelle génération de politique wala ñi nga xamante ni noo fi nekk jotoon mos ci yeneen nguur yi nañu xam ni nekk ci jamonoy Abdou Diouf nekk ci jamonoy Senghor ni jamonoy Abdoulaye Wade dañoo nekk ci benn révolution du monde politique bu intense bu am doole bu am solo boo xamante ni mi ngi au Sénégal kon ku ci bëgg ñu lay waxal say baax poser ay actes yoo xamante c'est des actes concrets là la population n'aura même pas besoin nga leen di neexal wala ngay fay nit muy wax say baax parce que ñoom ñooy jug taxaw temm ne diwkat liggéey na kon nañu porter suñu confiance ci moom. Encore une fois influenceurs yi bu ngeen gisee wala tiktokers yi bu ngeen gisee ñu ci bëri ñu ngi reculer nangatuñu sax offre yi nga xamante ni politiciens yi ñu ngi leen koy jox pour ñuy wax ci moom c'est parce que ils ont peur xam nañu ils sont en face de benn communauté bu mature benn communauté bu intelligente tey nit ñi ci li lay topp ci loolu lañ lay topp boo bëggee jéggaane ci li ñu lay topp ba nga bëgg leen a dugal ci loo xamante ni bëgg ñu ci dugg su boobaa après yow yaay perte moo tax la majeure partie des influenceurs wala des youtubeurs wala tiktokers dañu instant yi nii ñàkkul ni am nañ ay offre mais dañ koy ragal a jël parce que ils ont peur après ñu jël ko communauté bi nga xamante ne da leen toppoon ñu bàyyi leen moo tax saa su ne rek boo nekkee influenceur xamal bu baax ci ni ngay influencer li nga xamante ne mooy su communauté fexeel ba topp li nga xamante ne moo nekk su communauté yow nga dem ak ñoom ci loolu noonu parce que communauté bi tey moo tax nga doon un influenceur communauté bi nga am ñi lay topp tey ñoo tax nga doon li nga doon ba ñenn ñi ces hommes politiques wala yenn nit ñu am tur yi di la solliciter pour ay service wala waxee fa lu mënti doon en tout cas respectez à vous respectez le gars mbëri yi la woon tiktokers yi en attendant le suivant gars yi maa ngi leen di xaar ci commentaire yi